alhamdulillah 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 alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu adda al amanata wa balagha risalata wa ataana bi kitaabin azizin azimin karimin mukarramin li yuxrijana min zulmatil jahli wal kufri wan nifaaq ila nuuril imaani wal yaqiini sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima amma ba'd ixwatal iman fa xadiisuna al yawm yaduuru xawla al qur'aan al karim wa fadaa'iluhu al qur'aan al karim wa fadaa'iluhu mbokki jullit yi mbokk yi ñu bokkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk benn xibla bokk benn téere bu ñuy attewoo di ci dellu bokk benn xeet muy ummatul ijaaba nu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru koor u tedd bi shahru ramadan alladi unzila fihi alquran shahru ramadan weeru koor yi nga xam ni ci lañu wàcce alquran mu nekk njub nekk leeral ñeel doomu aadama yépp kon doy na weeru koor doy na ko tiitër doy na ko tedd nga li suñu boroom wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran muy weeru koor bi nga xam ni ci la yàlla wàcce alquran mooy temps bi nga xam ni moo ëmb wàccu téere bu màgg bu tedd bi fas yéene waxtaan ci téere bu màgg bu tedd bi di alquranul karim nga xam ni moom tam doy na ko tedd nga mooy huwa kalaamullah huwa kalaamul xaaliq wa gayruhu kalaamul maxluuq bu ñee lan mooy alxuraan ne mooy wax yàlla ji mu wàcce ci tanzil def ko ci ab téere ndax yàlla dina wax ak jaam ñi ci anam yu bari yàlla dina wàcce ay aayaat ci anam yu yaatu bokk na ci al ayatul kawniya jant bi weer wi biddiw yi ngelaw li garab yi lépp ay ayaat la aaya yi su borom ne mu ngi ci sunu biir ñun doomu adama ci boppam aaya la déggam gisam waxam xelam xolam ruuxam lépp ay aayaat la waaye yii nag mooy ay al ayat at tanziliya mooy aaya yi nga xam ni borom da ko wàcce
jaare ko ci Jibril jox ko yonent bi mu ëmb lépp nag ci suñu àdduna ni ko Cheikh Sidi Mbacke waxee ci xasi dem nga fa yujadu fil qur'ani axbaaru man madaw wa anbaa'u hadha al asri axbaaru man ba xaw mu ne boo demee ci alxuraan da nga fay fekk xam-xam bi nga xam ni ñi ñu jiitu woon ñun ci ay anbiyaaw ay yonent yi ngay dégg ay awliyaaw ay axtaab ay boroomi xam-xam téere bi ñu doon leerloo ba mu defar seen jamono xam-xam boobu da nga koy fekk ci alxuraan waaye suñu jamono tey jii xam-xam bi ko war a defar li ko war a defar ci leer li ko war a defar ci xam-xam bu mu mën doon nag da nga koy fekk ci biir alxuraan waaye fii ba yàlla di taxañ déndam bi alxuraan mooy al mu'jizatul xaalida mooy kéemtaanu yonent bi nga xam ne daf fiy des kon fii ba àddinay tukki xam-xam bi war a defar jamono yépp suñu borom dëxëñ na ko ci téere bi loolu dëppoog ma faratna fil kitaabi min shay borom nee na téere bi bàyyiwuma ci dara borom ne qul nazzalahu ruuhul qudusi min rabbika bil haqq li yusabbita bihi fuaadak wa hudan wa busra lil muslimin ñoom ne na man maa wàcce téere bi jaare ko ci ruuxul qudusi mooy xel mu sell mi ruuxul qudusi ci la ko jaarale mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ngir dëgëral la waaye mu nekk njub mooy lépp luy jubal mbiru jullit ñi ndax téere bi il faut nga gëm ko am na ci loo xam ne ngir mu jariñ la foog nga gëm ko foog nga gëm téere bi pour nga mën koo cee man jariñ am na loo xam ne nag pour amatu naasi bi la mooy ku jël rek soo ko jëfee da nga gis njariñ bi ndax day dugg ci rahmaniya waaye am na loo xam ne nag foog nga gëm téere bi nga dog ci cee mën a jariñ waaye tamit mu nekk mbégte bégal ñi nga xam ne dañuy def lu baax nag mu bégal leen ci lu baax loolu xamal leen ne bu ëllëgee yàlla dina leen ci fay ay jëf yu kawe mu waxaat ne kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmin ya'lamun ne téere la boo xam ni aaya yépp lañu leeral ba mu leer naññ mu nekk alquran joo xam ne nag arabiyan la borom da ko wàcce ci làkku arab bi mu wàccee nag dafa jox làkku arab xiima mooy daraja da ko yokku tedd nga leerug yàlla fu mu wàcc rek day màggal loolu leerug yàlla su wàccee ci nit kooku dafay gën keneen ku ko amul leerug yàlla bu wàccee ci dëkk rek ci dëkk suuf soosu dafay gën ëpp daraja beneen suuf bu dul moom kon boo xoolee araf yi nga xam ni mooy awaani ndab yi taataan leerug alxuraan day am ngëneel goo xam ni kenn du ko ca fekk moo tax alxuraan am ngëneel loo xam ni kenn fekk ko ci ñu bari nag ñu bari ba ci sax ñi dund diine di góorgóorlu ñi nga xam ne tam dañuy nekk ci wàllu défendre seen làkk dañuy dem ba di dugg foo xam ni xëy na am na ay sew-sew mën naa am xëy na dañ ko maîtriser wul waaye làkku arab moom bi ci yàlla wàccee alxuraan la am ngëneel loo xam ni beneen làkk amu ko te koo xoolee nit yàlla yi kummalul awliyaa yi ku ci gën a jige yàlla rek
gën laa fonk téere bi waaye gën laa fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gën laa fonk làkku arab ndax mooy leeral téere bi kon soo bëggee xam li yàlla bind ci téere bi wax dëgg yàlla foog nga góorgóorlu ci làkk bi jàng luxa moom ci ngay xam baat yi nga jàng naxu grammaire mooy tax nga mën a dégg maanaa yi ay balaaxa bayaan maani xam-xam yoo xam ne mooy xam-xam lal làkk bi foog nga góorgóorlu ci nag nga mën a xam maanaa yi nga xam ni moo nekk ci biir ak waxinu arab kon alquran moo yëkkati làkku arab wa min asmaihi bokk na ci ay turam alkitaabu alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin dañuy wax alkitaabu fekk téere li ñu ci jul mooy kaamil téere alquran danañ ko tuddee alfurqaan tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira dañuy wax furqaan fekk na téere bi lañ ci jublu ak maani yim làmbool yépp nag mooy yu baatini ak yu zahiri danañ ko tuddee ak nuur muy leer ci alxuraan da nga ñëw ngay gis ñu tudd nuur fekk nuur boobu li ci jublu mooy alxuraanu karim mooy leeru alxuraan ndax alxuraan leeru yàlla la yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina fallazina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin suñu borom mi ngi wax ne ay yéen nit ñi suñu borom indi naa leen lay gu leer naññ muy islaam bu dëgër bu set yonent bu sell waaye nag ma wàcce nuuran mubinan muy leer bu bir bu sell muy alquranu karim boo xam ni laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi mooy téere boo xam ni dara mënu koo soppi dañ ko tuddee az-zikr inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafidun borom tuddee na alquran fii az-zikr nee na ñun ñoo wàccee alquran ndax alquran dalay fàttali li sa borom dañuy wax ni ku bëgg a déyaaleeg yàlla da nga jàng alquran boo jàng alquran yaa ngi déyaaleeg yàlla moo tax ñu ngi sant sëñ daara yi mooy waasitatu xayrin yàlla bi mu ne man maay sàmm alquran day ut waasita mooy jumtukaay yu ñu ko jaarale kon sëñ daara bi nga xam ni mooy jàngal xale pour mu mokkal alquran moom na xam ni amul métier mu gën bi muy def ndax li muy jàngale moom ñëpp d'accord nañ ni moo gën alquran moo gën ci xam-xam yi ndax xam-xam yu bàyyi ko directement ci yàlla ñuy wax axbaaru sama kon ñoom loolu yàlla ne inna lahu la xaafidun googu ñoom yàlla da leen a tànn ngir ñu sàmm alquran ba léegi nag application yi ñëw na waaw ba léegi day firndeel rek inna lahu la xaafidun application yi ñëw na kaamil bi léegi aaya boo soxla woon tey naasi baatu naasi ñaata yoon la ñëw ci alquran boo tàppee léegi sa application moo indi la ko na la baatu naasi ñëw nangam la ñëw ci alquran aaya sangam nga xam ni kon toujours ba inna loola xaabitoon mu ngi gën di feeñ dañ ko tuddi tamit tanzil wa innahu la tanzilu rabbil alamin li ma la waxoon léegi ne la dafa nekk aaya tanziliya muy aaya yuy wàcc ci téere bi
waaye bari na ay ngëneel lool yoo xam ni kenn mënu ko lim borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari. alquran day ramm waaw xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu li ci indi ay aayaat ay xadiis yu waree ngëneelu alquran kenn xamul lu mu toll. waaye fi ñu fi bëgg a waxtaanee tey nag benn xasida goo xam ni Sëriñ Tuubaa da ko bind ngeen demee ci majmuatu al muntaxa boobu tome 2 bi ngeen demee ci page 275 ngeen fekk benn xasida bu gàtt boo xam ni Sëriñ Tuubaa Mawlaana Xaadimul Mustafa borom karaamati xattu yadi bi ñu dafa xasida gu gàtt ci turu Muhammadu yonent bi Alxuraan wàcc Muhammad googu la jël bind ci xasida lan la wax dani man sarrahu alfawzu fi daarayni duuna ana fala tufaariq kitaaban nuuruhu alana xawa nizaam allazi lam yati man sabaqu bi mislihi xayra ilmin birrida qurina man sarrahu kawnuhu fi lxaali misla gadi mulaaziman bi rasulillahi sayidina muhammadin falyulaazim zan nizaama bila tafaaruqin fa huwa nazmun ajazal umana dara zawul aqli anna al mustafa alana alayhi taslimu rabbi faaqa man alana dafa jël Muhammad bu nekk di bind mu bind ci xasida mu bind ci bayit afwal bu njëkk même bu njëkk gi mu ne man sarraful fawsu fi daarayni duuna ana fala tufaariq kitaaban nuuruhu alana mu ne képp koo xam ne bëgg nga texe am li ngay bëgg àddina ak àllaaxira ñun ñi ñëpp li ñuy wut àddina ak àllaaxira dafa naa moo tax ñuy sonn réussir àddina ak àllaaxira Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg nga ko te mu oyof ci yow doo toggoo ay coono yu bari nee na nga takkook téere bii nuuruhu alana su borom def na ci leer goo xam ni leer bu kawe la gu bir na nga taxoog moom Muhammadu xaagi ñu ne ko loo wax mu ne xawa nizaam allazi lam yati man sabaxu bi mislihi xayra ilmin birida xurina le téere bi làq na système boo xam ni ñi jiitu woon lépp ci borom yi xam-xam ñoom Socrate ñoom Aristote ñoom Machiavel ñoom Karl Marx ñi ngeen dégg ci borom xam-xam yi fi jaar lépp ci politique ci science ci sociologie ci psychologie Sëriñ Tuubaa nee na téere bi indi na benn système boo xam ni kenn musul indi bu mel noonu kenn musu ko andi xayra ilmin mu ne xam-xam bu baax bu yiw boo xam ni dafa ànd ak ngërëmul yàlla moom la làqoo ndax nekkul xam-xam yépp baax am na xam-xam yoo xam ni dafay wowal xol min al ulumi maa yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba Sëriñ Tuubaa nee na am na ci xam-xam yoo xam ni dafay wowal xol am na xam-xam yoo xam ni dafay waral nit ki rëy dafa ne moo gën ñëpp moo tax am na xam-xam yoo xam ne sax bala ñu ko jàngal ab jullit war dañ ko waajal bu baax bari na ñoo xam ne ci ay jullit lañ leen sànq mooy dañoo dem ba am yenn xam-xam yi te amuñu base bu dëgër jàpp ne loolu mooy dëgg moo xam philosophie la wala yenn xam-xam yi nga xam ni dafa laaj xam-xam fikk la da ngay dem ba nga da ngay jàpp ni yow jullit ñi amuñu xam-xam wala lu ñu xalaat fekk na yow yaa réer ne am na xam-xam yoo xam ne dafay waral réer am na xam-xam yoo xam ne dafay tax nga fàtte sa borom waaye nee na Alxuraan indi nañu xam-xam bi nga xam ni moo gën waaw te fii ñu bàyyi ko xel Sëriñ Tuubaa lu mu wax mooy système la wax moo tax ñiy wax ci maanaam Alxuraan dañu war a gën a bàyyi xel di ko waxtaanee ci société bi du càggee ne julli rek nu ñuy jullee nu ñuy wooree nu ñu takki sëy
parce que maanaam tubaab bi dañoo coloniser nax ñu ba jàpp ni xam-xam parce que dañoo séparé woon mbir yi système bi bu tubaab bi jàngale mooy jàngale xam-xamu science mbiru àddina waaw mbiru àddina docteur yi ingénieurs yi foofu la ñuy génne mas naa ko wax sama benn mbokk mu ne ma sama doom du jàng tubaab ma ne ko kon yow d'accord nga du nekk médecin fii kon du nekk fii médecin parce que xam-xam bi médecine fii ci Sénégal fii ci français lañ koy jàng ak yeneen kon tubaab bi da koo séparé woon ba nga xam ne yow da ngay jàng xam-xam ba sonn ñu ne la illettré yow jàngoo léegi nag loolu moo ñu réeral mais mbooleem xam-xam yi mu ngi fii yow nga en tant que jullit ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah li léegi bi may ñëw maa ngi koy teewlu kii nodd bu ne ashhadu an la ilaha illallah nga xam ne yow nga jàpp ne yow ci nga bokk yow ñi ñuy waxal yow ci nga bokk wala wax ashhadu anna muhammadur rasulullah waaye gëm nga njàngaleem Karl Marx li ñuy wax maanaam ay capitalistes yëpp ak libéraux yi ci wàllu politique seen sëriñ mooy Karl Marx xam-xamam la ñuy jàngale ci la ñuy gëm ci wàllu politique ba gis ngeen nit ñi doxale yu bari ci moom lañ koy jëlee booy politique bu laajee nga nekk gaynde nekkal gaynde bu laajee nga nekk xar nga nekk xar bu laajee nga nekk xar raam dem ci sëriñ si raam ko laajee di def ko bu laajee nga nekk gaynde di fàdde na nga fàdde ñu bari pour nga réussir moo tax Sëriñ Tuubaa ne xam-xam bi xayra ilmin bi daa xuri naa la indi xam-xam bu sell boo xam ni doo not kenn nooy gëmee Karl Marx gëm Machiavel ci politique ba noppi mënoo gëm ni téere bii xam-xam yooyu mu ngi ci ñii Machiavel moom mooy seen sëriñ ñii Karl Marx mooy seen sëriñ mais ñun jullit ñi kan mooy suñu sëriñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi baatu laïcité bi ñu fi andi bokk na ci baras boobu te boo nee Machiavel laa gëm damay indi parti politique ñoo la acca Karl Marx laa gëm damay teg parti politique ñoo la acca boo nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam islamiste ñu la déedéet boo nee capitaliste ñu la waaw nga ni communiste ñu la d'accord islamiste ñu la déedéet ndax ñun jullit ñi dañuy toog rek ba bàyyi noonu te mbooleem xam-xam yi mu ngi fi Sëriñ Tuubaa nee na amul ku ko indi lu mel ni lii keroog maa ngi dégg benn borom xam-xam muy wax ci wàllu borom ñaari tur yi loi bi ñu war a yóbbu Assemblée nationale mu wax ni même loi bi sax mu ne loolu ñoon pétition boobu ñu doon signé mu ne waaye loi bi warul yem rek ci ay ustaas ak seen ay ustaas seen daana waaye ay sociologue dañ cee war a bokk xoolal ma wax boobu sàmm jikko yi dafa nekk ci ay boromi xam-xam mu ne bu ñoo yem ci loolu rek dafa war a am ay sociologue encore ñoom duñu ay sociologue alxuraan sociologie ban téere moo indi xam-xam bu ëpp li ñëw ci alxuraan amut waaw amut ki doon waxtaan fii rek keroog ci wàllu ci wàllu environnement ci wàllu dëkkuwaay cadre de vie di ngeen li wax ci Sëriñ Tuubaa lim réalisé ci cadre de vie xam-xam leer la kon ku dégg alxuraan bii lépp lu wàllu jëm ci wàllu sociologie lu jëm ci wàllu psychologie doomu aadama
lu jëm ci wàllu nafs bakken wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dasaaha xam-xam bi war a def tazkiyatu nafs lépp mu ngi ci biir alxuraan léegi yow nga jàpp ni ki ko jàngee ci français wala après am ci diplôme kooku mooy sociologue déedéet cheikhul murabbi kan moo ko gën a nekk sociologue ku ko gën a nekk suñu jàmbaar yi ñu àndal kan moo ko gën a nekk sociologue ci àdduna bi amut waaw amut xam-xam boo dem boo lam ku dégg alxuraan yow fa nga yem foofa lay tàmbalee xam-xam yépp nga ci biir moo tax ñu ko tuddee ummul kitaab bokk na ci ay téeram ummul kitaab mooy ndeyiti téere yépp ndax xam-xam yi nekkoon ci tawraat ak injil su borom da ko dëxëñ ci alxuraan ba ci tey thème bi ñu war a waxtaanee ngoon jant mooy jant bi fi masdar al shamsu masdarul xayaat waaw xam-xam bu maanaam jant nit nga xam ne nekkee mooy source bi nga xam ni ci li ñu mën a jël ak dund ñaata aaya nga dem ci alxuraan mu jàngal la jant wa shamsi wa duhaaha wal qamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha wal leyli iza yaxshaaha was samaa'i wa ma banaaha wal ardi wa ma tahaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha yàlla mi bindi jant jàngal la relation jant ak weer wi di tëbboo ci jant bi di feeñ ci guddi gi muy sedd jant bi ñëw ci feeñ ci bëccëg gi indi naaj guddi yi diggante guddi ak bëccëg ni muy amee ci suuf si ni muy dawe ni muy wëndeeloo ci boppam ba noppi di wër jant bi xam-xam yépp suñu borom dëxëñ na ko ci kaamil kon ñu xam ni alxuraan lépp a ngi ci biir mu ne képp koo xam ni bëgg nga sa àdduna ci sa àllaxira jag na nga taxoog système bii na nga taxoog moom te nag bul taxalikoog moom moo xam yow réew mi nga nekk dañ ko appliqué wala déet waaye yow sëg dund nee na nga taxoog njàngaleem alxuraan fa huwa nazmun ajazal umana nee na système la boo xam ni lottal na képp ñi nga xam ne dañoo wóor ñi nga xam ne dañoo wóor lottu na ñu indi lu mel ni loolu li nekk ci àtte ni mu maandoo li ci nekk ci àtte ni mu maandoo li ci nekk ci diggante ndey ak baay ak doom soxna ni mu maandoo ba ci miraas ni mu ci maandoo li mu ci addi moo tax saa su ko boroom xam-xam yi jógee weddi dara day dem ba ci biir na axakay alxuraan moo wax dëgg bari na ci ay scientifique yuy gëstu ba ci àgg ñu naan li alxuraan wax mënta ne mais science mooy dem ba ne axakay alxuraan wax na dëgg bari na lool fa anzalna al xadiida am na ko weddi woon suñu borom nee na ñu ñoo wàccee fer mu ne déedéet fer ci suuf lay génnee lu tax seen téere bi ne yàlla ñoo wàccee fer te fer di génne ci suuf waaye chance mooy dem ñu gëstu ba ne kay mas fer dëgg-dëgg ci kaw lay jóge wàcc ci suuf doog a maanaam formé bari na li ñuy wax ay féministe te féministe ñu jóg ne lu tax alxuraan ne wàllu miraas góor ñaar jigéen benn alxuraan maanduwut moo tax mu ne Sëñ Tuubaa ne ajazal umana ñu maandu ñëpp lott nañ ci indi lu mel nii xam nga bu fekkee yow gëmoo alxuraan gëmoo Seydina Muhammad kon yow beneen atte nga ngay atte woo mais boo dee jullit nag alxuraan na lii gëstu parce que yemul ci loolu avant muy jox jigéen benn da ko teg ci ay conditions yu gën ba noppi
maanaam xale bu jigéen bi nekk ci kër baayam gaañu mu nekk ay magam ci kër gi ñu miraas ñu ne yow jigéen gi jëlal sa benn nga fuyoog moom ba noppi nga toog ci kër gi sa mag yor la sa mag moo lay yor moom kon kay moom moo war a am ñaar kon kay war naa mën a am ñaar ma yow sa benn bi yow dong la dama la faj def lu la neex waaye sa mag nekk ci kër gi moo lay yor wala nga am jëkkër mu ne jëkkër ji léppam yow la war islaam amul fu islaam bàyyi jigéen amul moo tax ñi dem ay Maroc ak am dem ay Arabie saoudite di toggoo ay coono ñoom ñoo ko teg seen bopp amul fu islaam seetaanee jigéen chaque jour da ko teg ci condition yoo xam ni dañ ko war a couvrir ba muy jëkkër mun na ko jëw si jëkkër ji léppam yow la war lekkam naanam fi mi tëdd kon côté boo dem islam ajasal umana kon li ñu war a ittiwoo ci téere bi dëgg mooy njàngale mi ci ne njàngale mi nekk ci téere bi ñu jëm koo gëstu bu baax xam-xam bi nekk ci téere bi ñu jëm koo gëstu bu baax Sëñ Tuubaa nee na dara zawul aqli anna al mustafa alana alayhi taslimu rabbi faaqa man alana allahu akbar nee na borom xel yi ñi xam naa ñi seen xam-xam bënnut ñi seen xalaat soriwut ñi amul daraja ñi amul martaba waaye nee na ñi am xel dëgg xam nañ ni yonte bi du seen morom képp ku ngeen gis ku ñuy tudd muy kawe ci daraja ci xam-xam nee na Seydina Muhammad du moromam raw na ko nee na borom xam-xam ñoom d'accord nañ siècle bu nekk bu téeméer at yi jeexee du ñu gis ku mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku moo ñu indil téere bi mu jële ko ci yàlla mu dëxañ ci xam-xam yépp nag maa faratna fil kitaab bi min shay am na benn ku ma sa laaj Seydina ku ma sa laaj Seydina Ali seen téere bi nee na bàyyiwul dara ni ñu lakkee mburu na la ñuy lakkee mburu mu ne ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun alxuraan nee na soo bëggee xam ne ñuy lakkee mburu demal ci ñi xam-xamu ñu lakkee mburu ñu xamal la ko kon téere baa ngi noonu nañ ko gën a fonk bu baax yàlla may dégg ak topp in uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah lépp lu ñu jox ci ay kàddu rek yal na def leer ci xolu jaam ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu